salaamaaleykum wa rahmatullah Fallou Ngom écrit Bawol maa ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp di bëggee képp ku nekk ci Bawol di entraîneur da nga lay ziar di la bëggee di jël noyoo bi yëpp di ko teg ci grand frère entraîneur yi Bawol yëpp muy Mbaye Ndewane. waaw jërëjëf Fallou gannaaw nuyoo bi Fallou fan yii dañu gis benn éclatement bu am ci làmb ji éclatement bi mooy ku mel ni Balla Gaye 2 ñu leen di wax mbëru VIP yi gis nañu convoqué nañu mbër bu nekk ci arène bi day dem wuy ji wala mu bañ a wuy ji du am benn coow mais gis nañ CNG dafa convoqué Balla Gaye parce que Balla Gaye daf leen a traité sàcc lañ wax nee na Balla Gaye nee na daf leen a wax sàcc ngeen ñu convoqué mais convocation boobu nag indi benn coow boo xam ne nii dem na ba dépassé comme que yéen ay nitu yaram mu ngeen lan nga wax ci loolu. Balla bi muy wax contrat ak CNG dafa jeex bi muy wax loolu. contrat ak CNG dafa jeex. te nit ku dag xaalisam xaalis moo nekk ci xol xaalis ak yàlla bañ na boo. bi muy wax CNG ay sàcc lañ seen contrat jeex na. waaw mais est-ce que boobu am na droit toog di ko wax nag moom it. non moom lañ jël xaalisam am na droit. mais est-ce que amul yi beneen yoon bu mu mën a jaar bu dul toog ci télé di wax naan CNG ay sàcc lañ. fa ñu ko laajee. comme ni nga may laajee fa la waxee li ko naqari. nit ku ne nag bu dee wax li ko naqari. après moo xool baax na wala baaxul après. bi mu ko waxee bu mu di ñibbe këram xool na li ma wax du yoon. mu gënaat di jéglu. comme question Balla Gaye ñu ciy wax comme média yi comme yow. ñeneen ku ne di ci wax naa nii. Balla Gaye mbër la comme mbër yi bëree 100 000 francs. mais mbër bu exceptionnel la ay millions lay bëree. da ngay déglu. Balla nekk na fi. kenn xamu ko te lamb di am. effectivement dina fi jóg kenn du ko xamati lamb di am. ana Tyson ana Manga 2. bàyyi na bëre. da nga leen déggati. déedéet. ok. kon bàcc nañu yemale mbër yi. Balla Gaye. licence mu yor. 10 000 francs lay jar. mbër yi yëpp seen licence 10 000 francs lay jar. man ma par personnel man Fallou Ngom. am na yoo xam ne ku ma ci woowoon dama la naan du ma ñëw ndax xam nga ndax ñaata mbër lañ convoqué CNG te waxuñu ne nañu dem ci stade ba. mais est-ce que dayoo mbër bi tamit tollul noonu. dayoo Balla Gaye est-ce que du moom moo toll noonu que buñ ko convoqué ahlu lamb yëpp jóg dem soutenir ko parce que xëy na mbër mi bëree ci 80 000 francs 100 000 francs bokkul ak Balla Gaye bi nga xam ne dégg na fi roi des arènes jaar fi fu mu nekk ba ñëw jël li nga xam ne mooy ampleur bi est-ce que du dayoo mbër bi moo toll noonu. Papa Amasen bi ngeen ko convoqué fa la toll woon. waaw amul woon ampleur bi de moom vraiment egsiwul woon fii de. Gris Bordeaux mi lay convoqué fii fu mu toll woon. waaw coowuñ ci woon nii de franchement. Lac de Guiers 2 mi lay convoqué fu mu toll woon. coowuñ ci woon nii de xanaa du ñu mbër. ah kay. du ñu mbër. ah kay. lan la leen Balla Gaye ëppalee. dara. takk ngem ñu takk ngem. micro bi. man dama xam nga man Bawol la dama nanguwut doom boti doom. doom yëpp benn la. yàlla xam bay jëriñ. gi nga bàcc. comme loo xam ne. su amee. nañ ko teg ci cadre sport. mais léegi yow erreur boobu kan nga koy teg. communicateurs yi la wala yéen entraîneurs yi la. wala CNG la. da ngaa dégg benn entraîneur bu ci wax. non dégguma ko de franchement. entraîneur ñun entraîneur yi du ñuy dof. man ma partenaire mbër mu ndaw laa gën a jox cer na mbër bu mag man Fallou Ngom. wallaahi la azim ñi ma nekk la xam nañ ko. boo may jaay mbër bu mag damay teg fee yeggu ma la sax. micro bi waaw. moo tax yéen ko communiqué xaw ma traduction xaw ma. lu yàqu ci yam ji bu dee 50 yàqu fanweer yëpp yéen a ko yàq. mais la tax nga doon grand Fallou ñun ñooy def promotion lamb di. lamb tey bu yegsee fii. grâce à ñi wax ci micro yi. da nga déglu. yéen ñi wax ci micro yi. lu tas yéen a ko tas. ndax dégg naa ci yéen kuy wax mu ne. ñu ñetti licenciés ñu am ci lamb ji. ñetti. waaw ñetti licence. nee na licence su mbër mi. licence su promoteur bi. licence su ménager bi. yow xam nga ndax loolu dëgg la wala du dëgg. du dëgg. dëgg la kay parce que bari na licence yi. non licence boo nee licence su mbër da ngaa naan licence su entraîneur. effectivement bu entraîneur amul promoteur bi du xam nga daa loo xam ne. nit ñi dañuy fàtte. mais est-ce que tamit ñu ubbi benn parenthèse door a continuer ci kaw Balla Gaye est-ce que tamit yéen entraîneurs yi aussi bon ni ngeen war a booloo ba CNG reconnaître leen ba Sénégal lamb ji yëpp reconnaître leen est-ce que boole ngeen noonu parce que il paraît que am ngeen benn association n'est-ce pas bu tudd ANELS. da nga déglu. li ma lay wax nii. barki dem maag Bila ñoo toog taabalam. micro bi. maag Bila ñoo toog taabalam. ak Boy Yaraax. boobu Aliou Ba Soge. nun lamb ji kenn gënuñu cee xëj.
Bira Sène bu tey bu amoon lu muy wax. balaa wax ak kenn dinañ one nu suba la ngeen ñëw nu waxtaan ci. ñi ci des nag. communicateur traditionnel ñi doo dégg ñu wax entraîneur nun amuñu lu ñuy saxal nit. non grand bu la wax loolu. seexul bay saxal nit. gaa yi wutuñu leen seexal parce waay. que Cheikhul Khadim da gëmeña niin. ah bon lu ma la wax lu leer la. nun yow bu menacé amee 10%. mbor mi am reliquat. entraîneur bu sol bu tilimee. bu jabaram amul omo du ko foot. mais loolu nag yéen a koy kaasal seen bopp loolu kenn du leen ko kaasal. da ngay déglu. allez man du ma la wax am naa ci xam-xam. loolu. xam nga CNG. dagalul ménager 10%. ndax xam nga loolu. nga ni CNG. dagalul ménager 10%. ah bon. déedéet ménager dagal pom 10% da koo fekk CNG da koo fekk. CNG da ko fekk ñu appliqué ko. man xam nga paa bu ñuy wax Modou Ndour. dégg naa turam. man moo nekkoon sama ménager. di ménager maa nga Ibou Ndafa. kon nga xam ne li ma la xoog naa waaye du ma liir. lu yàgg na lu ma la wax dafa yàgg na fi. lamb ji dafa am ku ma am ndey ak amul ndey boo. c'est-à-dire bu ma la déggee daal mooy lamb ji dafa am ay lobby. pire. mais lobby yi est-ce que yéen entraîneurs yi bokku leen ci yéen bokku leen ci lobby yi. foo mos a dégg ab entraîneur di wax sax di gërëm mbër foo ko mos a dégg. waaw parce que da ngeen di jooytu rek des fois sax ñu ne entraîneur tel am naa mbër problème ñu dem jubale leen gis nañ fi ku benn Balla Gaye Lamine Golo. combat Balla Gaye bi passé rek ci lañ door a jubale Balla Gaye ak Lamine Golo. ndax Lamine Golo. Balla Gaye bu toogee ci télé ne Lamine Golo entraîneur am. waxul dëgg. amul niveau bu mu ko yokk. non bu doon sax Balla Gaye moo ko jur. siège bi Lamine da cay toog. Lamine wax la ñuy def bu keroogee. loolu Balla dafa juum waru ko wax. dafa juum. xamal la ne dafa juum ndax dem na ko rectifier. média yi dañu koy xool. waaw parce que open press bi de man maa nga fa woon mais gis nañ ñu mu boole Balla Gaye ak Lamine Golo mu yëkkati loxoom. booba lépp Balla la mu waxoon la lay rectifier. nit kenn du ko xeeb. effectivement ñu ñëwaat ci convocation Balla Gaye bi. bu ñu ñëwaatee tuuti ci convocation Balla Gaye bi gis nañu ni Balla bi ñu ko convoqué manager am dafa génn ni Balla du wuy ji parce que amul jot est-ce que loolu en tant que yow entraîneur en tant que manager en tant que nitu làmb loolu war na. ménager am baabu moo génn ni Balla du wuy ji parce que amul jot Balla dafa tukki du mën da woy si bés bi ñu ko woo xool naa ko waaye waxu ne du woy si de dane Balla dafa genn saa yi ñëwee dem wuy ji buñ ko sooy nañ ko woy ji dem wuy ji am na ci droit ndax convocation ngay xaar ngay xool ndax nit ki mu ngi fi man moo fi nekkul moo convoqué fa laay woy si mais bref ñu jàll ci deuxième point mbokk yi dañu waxtaanee Bawal gis nañu temps yi seen presque mën naa ni yaakaaru Bawal muy Tapha Tine doon na bëre ki nga xam ne mooy Balla Gaye daanat ko deuxième fois éclatement am nag gis nañu ay commentaire am ci coach ya fa nekk ñenn ñi jëm nii xaajalikoo jëm nii gis dégg nañ coow Mbaye Ndewane coach su Tapha Tine ak Zallo dinañ ci ñëw ak Grand Fallou mais nga brefal ma benn fraction de seconde rek lamb ji tey actuellement lamb ji lan mooy problème mu lamb ji dëgg-dëgg ba lamb bëri coow ak CNG lan mooy problème bi. lamb ji li problème lamb ji bari problème ak CNG. CNG li mu tëgg lutteurs yi moo metti. li mu teg mbër yi moo metti. comme. léegi yow dañu noonu ba ñuy toxu ji ci stade ba. dañu waxoon ne. ku mu neex taal ku mu neex andi fu lamb yow bu amul taal amul leneen lamb. waaw loolu mooy charme bi de vraiment parce que lamb moom sport la ak culture. parce que gis ab fourne bu ñu dugal ci lamb million. déedéet. man gis naa ko. ah bon. fourne bu ñu dugal ci lamb Tapha Tine am na fourne ñu dagg 1 million ci fourne. loolu war naa am wala war na am. loolu moom c'est trop loolu moom c'est trop. loolu moom ñaareel bi mooy. arbitrage bi. CNG règlement bi dane ñaari mbër yi bu ñuy bëre seen loxo laalante. ñu ngi bëre. da ngay takkale ñaari mbër yi ba pare yow arbitre bi takkale ñaari mbër yi. war avertir kenn ki. ñaari mbër yi def action. nga song ma teg la mboot nga wala tegal mboot nu génn. wala ki jëkk a génn. kon daal bëre da ngay taxaw rek ñu song la nga daanu. ok loolu daal bokk na ci tawat ji. tawat CNG dafa am loo xam ne wax dëgg yàlla buñ ko dindi woon. voilà lamb man d'accord naa teel a pare gi ñu préparé nii. c'est bon baax na. alhamdulilah waaw loolu moom dina yokk sécurité dëkk bi franchement parler ndax bi mu amee ba léegi dëkk am na yenn dag-dag yoo xam ne moom. wax dëgg yàlla man. daal problème financier bi ngeen di jooy ko xaalis bi. dafa métti. mbër de dégg naa kenn du la xaalisam. ab xele dem ñu fay ko. mais est-ce que tamit Grand Fallou foofu ñu bref ko est-ce que tamit foofu mbër yi bu sanction amul. est-ce que ñoom dinañ jaar yoon parce que gis nañu nga convoqué mbër par exemple 17h mu toog ba 19h mu ñëw
gis nañ nga fa convoqué mbër ni ko jaaral ci buntu bi son dernier combat Balla Gaye wala am na ku ko defoon benn mbër bu ko defoon jaaral ci porte bi mu dem yéeg est-ce que loolu tamit civilisé na làmb. loolu mooy sarmu làmb. loolu mooy sarmu làmb. mooy sarmu làmb. ah bon nga da ngay jiiñ mbir mu fetal. da nga ko boo ko séentoo fit day fital. day fetal mais est-ce que kon tamit règlement buñ ko bindee avant mbër mi dem ci làmb ji ak ménagère am. warul toog ni man d'accorduma ci point bi ak d'accorduma ci point bi. mais da ngeen xaar ba dagg leen ngeen door a jóg di kaas. mbër amul baat CNG. mbër amul baat CNG. mbër amul baat CNG. mbër mi dafa jël baatam ak léppam jox ménager bi. est-ce que ménager bi mu ngi taxaw ni mu war a taxawee kon. voilà ménager bi xamul fu mbër ñu fanaan xamul fu mbër mi yendu. waaw. bu décroché maa ngi dinaa la woo. moom de day wuy day def interview di wax lii de kenn mësu koo gis dégg nga moom waaw mbër mi dafa jël licence am jox ménager bi ménager bi war a ñëw comme ni ñu doon def yow fekke nga ko ba tey ñu teg ci kayit yi entraînement ñu ne règlement bi temps la nangam dëgg yàlla loolu de laa daan gis man ba léegi laay def règlement bi léeg-léeg nga def chaque mercredi daal ñu jël benn point ci règlement bi jàngal ko mbër yi léegi nag mbër mi bu dee faalewul entraîneur bi menacé bi la teg soog menacé bi na jox xaalisam dem yoonam effectivement menacé bi li nekk ci règlement lay lijjanti mbër mi xamul dara dinañ ko gën a yaatal mbokk yi ménagère bi lay jox xaalisam dem yoonam dinañ ko gën a yaatal ñu jàll ci deuxième point bi xam naa ne dañ koy bref rek ndax bëgguñu temps bi jël bu gudd bu baax Grand Mbaye Ndewane gis nañu Tapha Tine Aziz Ndiaye terale jox ko benn billet Màkka Tapha Tine jël billet Màkka bi jox ko Ndewane muy loo xam ne nii ahlu làmb ñëpp ko rafetlu nan nga apprécier loolu yow. Moustapha def na lu rafet. lu rafet la def. te loolu mbër yëpp a ci war a focus ci loolu. ndax man gis naa fi balaa ñu def rek Tapha Tine. booy Yoof bi. Modja. wala ak action mu def ci xaru Tabaski. jël xar mi jox entraîneur am. loolu day segil nit. te man Moustapha. micro bi soo ko laajoon tey. dañ ne Baye Fall am na lu ma waxoon sax lu gën a rafet loolu. man du mu ànd ak nit ci ay tafale ki caaxaan. ak ci dëgg la mu def mooy dafa rafet. ñëpp di ko wéyoo. len rek laa ci xaw a ba mu ko defee pare. fa Mbaye Ndew toog. fa la Mbaye doon toog jël téléphone am. dal ne xaaral Moustapha xaaral bala ma ko gën a yëg. ma yëgal ko entraîneur Bawol yi. kenn ku ne mu wol ne la Tapha def na nangam. mais yéen yëgu leen ko ci presse bi ngeen ko yëgee. presse laa ko yëgee man Fallou Ngom. Fallou Ngom. presse laa ko yëgee. ba léegi Mbaye Ndew woo ma ne man nangam. est-ce que du émotion bi moo ko jàpp mbégte geeg yooyu peut-être mën na nekk. non Mbaye Ndew émotion bu ko jàppee. man la war a jëkk a yëg. effectivement mais man ndax lan. ponkol muy bëree nga sa sama kër Mbaye Ndew laa ko tudd. sa doom sama doom. Mbaye Ndew laa ko tudd ma toll na ni ñëpp. kooku bu ko émission jàppee balaa xalaat na xaaral kii ma tuddee doom. dina ko rectifier xam naa Ndewane nit ku modeste la dina ko rectifier. bu amee xew ba muy may doom ba ma ko waxee. kenn jëkku ma reefan fa laa yëndu. dina ko rectifier. nun noo bokk lépp. effectivement bu mbir amee nan ko waxtaanee balaa moo siiw. dina ko rectifier Ndewane loolu rectifier ko parce que kii sa frère la sa seex la Zallo Mbaye Ndew gis naa ñuy sànnante ay xeer ci réseaux sociaux yi. waaw man Zal génn tontu ko. man dem ba àgg ak moom sax ci gann kàddu yoo xam ne xëy na. man dégguma sax na ñàkk wallaahi asim yàlla tax may wax. gisaguma li Mbaye Ndew wax. waaye li Zallo la wax ci la gis dégg ko. noo déggee wax jooju yow. Zallo. su ko Mbaye Ndew manqué respect. man bu doon mën a du ma dem ci média. dama koy woo directement ne ko grand frère. léegi ma wax waroo ma ko wax. non moom nee na woo na Mbaye Ndew. man leeruma man. non moom nee na woo na ko moom nee na man woo naa Ndew. waaw d'accord man li ma wax la li ma gis laa wax. Zallo lu Mbaye Ndew bu noon grand frère am. dégg nga. Zallo. Mbaye Ndew grand frère am. Mbaye Ndew grand frère am kenn wax mënu ko lijjanti. noonu bi ñuy ñëw di bëre terrain rouge. Zallo dafa ñëw Dakar di jaay ndox. fi la ñu fekk. noo ko yaatu magam noo maase. nit day war ñun bool xamuñu loolu xamuñu danga sant xamuñu lu ñu am. joxe cër. mais est-ce que tamit yéen bool yi est-ce que ànd ngeen ni ngeen war a ànd parce que gis nañ ni souvent benn écrit yi nekk côté Dakar bi yëpp ay écrit bool lañ séparation bi dafa am foofu. beneen boobu sax garaawul mais saa yu combat yu mel nii bu amee rek ñenn ci seen biir di sànnante ay xeer te yéen ngeen waroon nekk benn bloc est-ce que loolu tamit aussi jaadu na. xam nga li ko waral. bëgg a jege mbër mi. njëkkante bëgg a jege mbër mi. te man amalu mas njëriñ. ok man mbër. bu passé fa ñu entraîné. man baj pare naa ci.
naa la wax li ma xam. defal la li ma xam. li ci des yaa sa entraîneur xam. entraîneur bu géré ko. man damay ñëw. mais est-ce que entraîneur bi yaatal na nit ñi. parce que dégg naa ci rajo Kankang yi ñu naan Ndewane dafa xaw a akimoo Tapha Tine xaw ko tee quoi. man daal leeru ma xam naa ne. combat yi Tapha di am. su ma fa demee del mën naa mu ngi noonu. man ak Elisou Kay ñi ma gis. Elisou Kay. leen naa mu def leen soob. moom Ndewane kenn waxuma. boo day dem da toog wax mu ne ma sa sama yoon nekku ci. loolu rafet na nu def ba mu paree ñu ñibbi. man nag nit du ma waxal lu ma gisul. mystique bi ñuy wax ci Tapha Tine naan dafa am problème mu mystique saa yu bëree en général bu ñu ko jekkoo ci mystique dafay feeñ trop en tant que Bawol en tant que coach Tapha Tine loo ciy wax. bu amee war na am. mais gis nga ni combat bi dañ ko jekk ci mystique. carrément. est-ce que loolu du sàggante Tapha Tine ak sàggante Bawol yi. du sàggante Tapha Tine sàggante. entourage la Tapha ne ko naa jógal nu dem. préparateur mystique yi daal. préparer mystique yi. ñoo xeeb nit ñi. ñoo xeeb nit ñi. maanaam nit ñan. nit ñi lam nekkul borom bi jin lam da ngay mën a yàq léegi defar léegi ku mënul moo war dem mën a takk léegi mën a tekki yàq léegi defar léegi looy lamb kon nag gis nga ni yow Tapha Tine xëy na combat bi ñu ko ci ngembu daal bu Balla Gaye gën a dëgër bàcc man xaw ma lamb waaye toog naa suñu kër Robel fanaan nekk sama baay Robel Diouf mu ngi dund Mohamed Ndiaye Robert manga de fanaan nekk sama baay bu dafa fanaan nekk sama ñi nga te ni mii di bëre fanaan nekk sama baay kon ma xamul lamb li ma yegg xam nga ko kay ni ko xam nga ko kay lamb boo mu de takk mënoo tikki léegi ci biir géew bi am na xam ne waroo faa dem li ma gën a metti nag mooy Tapha Tine toog ci siège bi ñeenti nit tiim ko ku ne sotti bu teel loolu kenn ko champion day nekk ci benn loxo ñu des di waxtaan ak borom benn loxo boobu muy def ak dindi waaye ku ne yor butéel di yëngal di sotti rek bac man moom tàggoo ban champion nga ko fi gis gisoo ko ci Robel Diouf gisuma ko gisoo ko ci Mbaye Guèye préparateur mystique kay kenn lay doon man loolu laa gëm waaye ku ne yor butéel di yëngal rek boo ak sotti li nga yor lan la dama ko xam déedéet man damay préparer mbër mi am na bitéel yoo xam ne maa ngi ko jur mais loolu est-ce que loolu ci Tapha Tine tamit moom mi nga xam ne moom mooy leader bi Tapha Tine loolu am mënu ci def daal mënu takk ngem di xuloo waaw Tapha Tine mënu takk ngem di wax naa bu ma kii laal mënul nekk Tapha Tine góor la guerre la day toog lu ko daal baax na merci yow mi ko taaw sa loxo yaay gis sa bopp total entraîneur mi ne mun naa ma ne ko di way dem ca lamb ja jël bu sooy joxe préparé musique bi ne bu ñu demee ci lamb ja na ku ne yem ca la nga moom loolu de fekk naa sa regroupement ba tàyyi nga di ko wax barke Cheikhul Khadim yàlla na ko yàlla yërëm Jiga Diouf bàyyi maam Góor Diouf maam gu am na lam ma ne ko yow doo dem Moussa Niang la ma ne ko Jiga du dem Iba Mar Diop fii te la ma xamoon Jiga xamu ko ca te bu Jiga demee mën na ko yàq nit nag bu ñu la joxee nit ki da ngay ñemee responsabilité bëgg nit boo doo boog mu mer te kon day yàqule effectivement te Moustapha nag wax dëgg yàllaa ko yar man dafa yaru de mayuma yàllaa ko yar boo ko magee loo xam ne li mu wax boo ko dem wala père garawul dem yoonam nañ ko dimbali dañ ko war a dimbali xam nga dimbali bi mooy lan bla part bi dimbali bi mooy lan Tapha Tine Bawol la fa nekk barke Seexul Xadim xeju ci mbër la nekk Bawol xajul ci mbër danañ ci dellusiwaat ci deuxième émission bi incha allah ak ki nga xam ne mooy grand Fallou bu ngeen gisee ba sawar a toog ak moom ci waxtaan parce que moom du raay dëgg gi day ñëw wax ko directement beneen bi ci des mooy du wut lu naqari nit ba tax muy wax mais du wut lu neex nit ba tax muy wax dinañ ci ñëwaat gën a yaatal incha allah def ci benn émission spéciale boo xam ne dañ koy def pour Bawol rek ak mbëri Bawol yeeg mystique bi nga xam ne moom ñu koy jiñ Tapha Tine à chaque fois naan mystique mooy problème am dañ ci dikkaat ak grand Fallou looy tàggoo ñu ngi jaar ñëpp di bëgg ñëpp di wax ne Tapha Tine li mu def Bawol yëpp a ngi ko salué waaye it nag gën a góorgóorlu gën a dugg Bawol bu gën a fonk Bawol gis nga bàcc xam yow xam séeréer nga waaw ab guerre bu njëkk buur de am ñett lay am ku taka ko tikki kuy gis guddi ak kuy suux ak kuy naaw bu léegi am na Bawol ay waay Fall moo gën a non sérieux effectivement bu doon lépp dañ ko sañ a wax ma ne man fa ma dekk am na xam ne bu ma soxlaa kuy naaw damay dem ba ne ko dama soxla ku naaw ñu naan lamb de moom ñett a koy def séeréer pire demu pire dem pire ceddo pire dëgg la giñ naa ci sëñ Fallou ma tudde ne am na xale yu ndaw yu nekk ci reddu Touba Toul
xëjuñ ci lamb. jërëjëf ay xale yu ndaw xëjuñ ci lamb. merci beaucoup jërëjëf kooku mooy grand Fallou. te it nag maa ngi see ANES lépp. am na lu ñuy waaj nag ñu ANES am na lu ñuy waaj. ANES dinaa def benn invitation boo xam ne spécial ci ANES lañ koy waxtaane parce que seen ANES boobu aussi war nañ cee wax de. ah noonu de wax dëgg yàlla ANES bii. jamono yi ñu toll. ak dañ sant yàlla. la woon. wan na bu baax na. am ngeen ay problème da ngay nëbbutu am ngeen i problème. barke Cheikh Khady amul problème. waaw baax na man dinaa sulli problème yëpp. ban problème problème yëpp laay sulli. ANES ba amee problème jàngoro boo ko wéerul du feeñ. ma wax la ANES ba amee problème. ma xam ko. ñoo ne ma Fallou Ngom nu am man la diw ak diw ak diw ak. dinaa ñëwaat fii jël si la fii. ndax coow li ñuy coow ci diggante Mbaye Ndewaan la woon ak coach boobu nu mu dati. kooku nekk ku toogal Balla Gaye siège bi. naka la tuddati sax Mbaye Samb xaw ma. Mbaye Samb li ñu ciy wax. ñoom ñi doon kaas ñëpp Mbaye Samb moo la gën a valable. non am na yeneen yu ci nekk sax. loolu da ngay déglu ñu waxtaan ci. Balla Gaye Mbaye Samb la gën a valable. Mbaye Samb am na diplôme mu CNG. maa toog ak Birate ñi taabal mu ne ma am na. man boo yara Demba Thiaw Diène. mais est-ce que ANELS la ko amee aussi. ñun diplôme yi ñu am yëpp. CNG nu ko jox. waaw d'accord mais est-ce que da ngay déglu est-ce que ANELS bi. ANELS ab regroupement la. ku ci bokk. daa am noo ciy bokkee. bi moom. am na CNG dagal ko licence. dagal ko licence. ñu ne ko du toog ci banc bi. ñu laaj ñaata du toog lu tax ñu ne day cotisé un an mu cotisé 2 ans jënd carte fay lépp. lu tax du bokk. loolu den ci dikk incha allah. attestation. ki ñëw tey ak ki ñëw daaw yéeg noo yem. ku def say droit taw fa. Mbaye Samb kenn lu ko wax tooñ ko Mbaye Ndew mi ci doon coow sama doomu ndey. bu lamb jee tolloon foofu. mu ne su coowul lamb war a bëre ji. lu ko neex wax ca waaye ku ci wax keneen da nga xamoo la ngay wax. dinañ ci dikk incha allah waaleykum salaam wa rahmatulah. kon jërëjëf grand Fallou jërëjëf kontaan nañ ci yow kooku mooy grand Fallou Ngom.